salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di ziare bu baax yéen ñi suivre seen chaîne bii di Wolof Fall TV ñoo ngi leen di dalalaat fii ci seen émission Wolof Tech ngeen koy am chaque dimanche tey nag incha allah rabil karim ñu bëgg a jàng ak yéen nan la ñuy tijjee naka la ñuy def ba dugal sa ay document wala sa ay vidéo sa ay photo lu ñu ci mën doon daal ci sa compte Google nga denc ko. waxoon nañ leen ci leçon bi jàll ne la dina la fa may lu tolloo 15 giga yoo xam ne gratuit lay doon yoo xam ne lu la neex nga ciy denc te nag dañ leen bëgg a woon foofu boo fa bëggee denc 15 giga yooyu naka ngay def. ëwalan da ngay télécharger application bii nii di Drive mooy bii nii rek ma loxo nii ci Play Store nga koy télécharger Play Store. soo dikkee nga bind fi bind Google Drive mooy loolu noonu gis ko noonu Google gis nga soo bindee nii mu ñëw nga téléchargé ko li ma ko téléchargé pare moo tax ouvrir la bind foofu mais bu fekkee téléchargé goo ko yow soo dikkee installé dafay def yaay bu installé boo installé wu soo paree nga dugg ci application bi. mi ngi noonu dugg gis nga mi ngi lay kii nii mi ngi lay moom jëmmi application bi da lay woon tegtal yi nga jàpp pour mën cee dugal ay kii nii boo xoolee gis nga ko moo nekk noonu sama compte bi ne compte Google bi nga xam ne moo nekk ci téléphone bi sama compte man mi sama téléphone bii ne compte bi ci nekk jamono bii nii moo ci dem automatiquement dégg nga mi ngi expliqué ne ma naa bës foofu noonu su fekkee dafa am ay kii yu ma bëgg a dugal boo dikkee foofu ngay bës yow dégg nga importé go koy bësaat mooy foofu lu bële li noonu nekk nga bës ko dégg nga mu dikk léegi nag li nga bëgg a jël yaa xam fu mu nekk yaa xam ba xam ci sa benn sa compte Google la nekk wala dafa nekk ci galerie bi wala fenn wala dafa nekk vidéo wala son wala ab document wala lu mënti doon yow yaa xam li nga bëgg a dugal lu mu doon. mën naa leen jox misaal ñëw fii ci photo yi ñëw fii gis nga nii comme photo bii nii léegi nga bës photo bi nii ne leen moom laa bëgg a dugal gis nga ko nii léegi nag ñu bàyyiwaat xel ne bu fekkee da nga koy doog a installé nii maanaam moom connexion wifi rek ci lay mën a nangoo importer dégg nga waaye man xam nga jamono bi connexion laa yor nii sama pis laa connecté woo damay dikk régler ko nii damay ñëw fii ci paramètre bi nga ñëw bi foofu ci suuf noonu foofu ñu bis transfert équipement en wifi ma fay ko soo ko defee dañuy bëgg ma gay sa kana si connexion ba nga xam ne bu fee connecté woo wifi rek affaire du importé wu mais soo ko dindee noonu rek boo dikkee photo bi day daal di ñëw gis nga photo bi mi ngi noonu dugg na nga photo bi mi ngi nii dugg na sama compte Google ñu ko nii léegi may essayé waat dugal beneen vidéo ngi maa ngi nii remplace ko ñëw naa fi sa bës naa sama téléphone noonu ñëw naa galerie gis nga ko noonu ñëw ci application boobu gis nga noonu enregistré dans Drive nga bës ko gis nga nii léegi nag bu la neexee foofu noonu biir Google Drive googu bu la neex nga créé fa beneen dossier bu la neex nga dugal ko noonu rek xam ne bu demee ca kii ba lay yem bu demee day nekk ci accueil bi noonu rek bu la neex tam nga créé fa ab dossier boo fi créé dossier foofu suuf ngay bës noonu
bës fii ci kaw nii créer fa benn dossier comme xaaral ma bind ci image dégg daal koy sélectionné daal di bës enregistré nga ko nii ma na ñaar yi de boo wàccee ne di nga gis fii ci kaw nii ci barre notification bi noonu muy dem dégg nga léegi ñu dikkaat foofu noonu di Google Drive bi soo dikkee da nga gis dossier bi nii xam nga photo moo dugaloon léegi dama ko dugal noonu ci kaw rek photo bi nga xam ne damaa créé ab dossier dugal ko ci mooy image gi ma besoin léegi mu ngi noonu ngay gis noonu dégg nga mooy image googu noonu léegi ma bës ko nii ci biir donc gis na ñaari photo yaa ngi nii kon defe noonu rek nga koy toppoo ba mu mat 15 giga bu demee ba mat 15 giga nag ci leen lay doog a tàmbalee ñoom di la jaay gis ngeen loolu ngeen gis lépp ay photo la ay logo ay kii yoo xam ne dañ koo kii def ko fi gis ngeen ni ay ne ci xale fa géey noonu léegi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci seetaan beeg yooyu noonu di leen jox dig daje incha allah rabbil karim ba beneen épisode ci Wolof Tech ci seen télé Wolofal TV wala seen chaîne YouTube boog Wolofal TV jërë ngeen jëf.